azaka muy gëna am choono lolu moy azaka neeku fa ndax yor lu bare bare ji azaka nga koy jox par témèr par ñaar fuk par ñaar témèr amalul ki ngi koy jox ñariñ waye amalul timit société bi ñariñ moy li ñi wax finance revolving azaka koko jox mu am lu am solo nga jox koko dafa wara mëna xey dem liggéey watal alalam bu mu mëna jur azaka mu jox keneen mu liggéey alalam mu liggéey ci muy alal kon azaka man nañ ne création d'emploi la ndax alal ji dem ci nit ñi koy liggéey jurul dara lul ay xey kon lu jara organiser la waye buñ ko organiser won moy choono jeexna ci mim rew waaw kan mo koy organiser bari na ay kureel yu jog jëm nañ ko organiser mais yalla dogalul ñu am ndam ci lañuy def koku ci mit luñuy sante yalla lolu nak luñuy ñaan ay suñu borom subhanahu wa ta'ala mu yombal ko mais liko yombalul lepp nak moy koluté dafa dess ci ñi nga xamni ñom lañu wara jox seen alal amna ñu ko fi tanté woor lo sax djub lol waye dal bu len fukki joxé ñu sédélé ko yeex fa lay yem té mu mënon la nek mbolo diko joxé ndax mbolo mu ko joxé mom amna fi parce que ku yëngatu ci alal ku nek yaangi défar alal mais alal bo mu ngay défar lo wara sédélé ci mbolo mi la kon nak dañ koy bayi xel Serigne Moustapha Mbacké yalla ko yalla doli wër mom amna kurel bo xamni bi samp nañ ko ñu ngi wër Sénégal nak pour set yeen pexé lañu am pour mëna dajalé alal ji muy azaka yeen terël lañ koy def ak ñan lañ koy ñokoy saytu ak buñ ko sayto fuñ koy duggal fan la fiñ koy duggal mom islam wax nañ ko ba paré waye ñoñu kan mo leen di ragné ji bu boba kon nak mission bobu timit ya